أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu ngi leen di balu àq di leen baal àq ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan borom bi bale di suñu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmm dellusi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi mbokki tey mooy nekk suñu ñaareelu daje ci tafsiru ren bi tafsir bi nga xam ne ñu ngi koy ànde ak yéen di 2025 ñu ngi woon ci suuratul hajj saar wi borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu tudde saaru aj muy aj màkk ñu ngi yemoon it ci ñaar fukkeelu aaya ak juróom tey ñu war a doole ci ñaar fukkeelu aaya ak juróom benn yàlla di wax nag ci li tax saar wi maanaam li ñu tudde saar wi mooy aj màkk yàlla nee na gannaaw a'uudu billahi min ashaytaani rajim mu ne wa is bawwa'naa yonent bi lay wax ni fàttalikul ba nga xamee ni wàcceel nañu li ibrahima ñeel sunu maam ibrahim makaanal bayt palaasub néeg ba muy kaaba ga nee na fàttalikul maam ibrahim ba mu ñëwee makka muy bërëb mu raaf bu dara nekkul te fekk kaaba ga fa la nekkoon ba dem na ba daanu ba xaw a raaf wax nañ ni malaaka yee ko njëkkoon a tabax ci waroon naa dëgër di tabaxu malaaka waaye daanu na ba raaf yàlla ni sunu maam ibrahim tabaxaat ko taxawalaat ko kon maam ibrahim moo wëlbatiku taxawalaat kaaba ga gannaaw ba mu mabbee ñu ne kon yàlla ni fàttalikul ba nga xamante ni wàcceel nañu maam ibrahim maanaam leeral nañ ko ni mu defaraat kaaba ga wa is ba wa naa loolu mooy fàttalikul ba nga xamee ni wàcceel nañu li ibrahima ñeel ibrahim makaanal bayt palaasum néeg ba muy leeral nañ ko ba xam ni fii la woon fii la kaaba gi nekkoon wàcc borom bi xamal nag ko mu war koo yëkkati yàlla tegal ni teg ca ni ko nag yaa ngi koy yëkkati waaye lii moom bu mu la dal mooy an laa tushrik bi shay'an mooy bu ma bokkaale ak dara an laa tushrik de yëkkati ko de waaye bul bokkaale bii ak man shay'an dara yàlla ku bëggul ko bokkaale yàlla bëggul ko bokkaale mu ne nag da nga dégg nag ñu ne yàlla dana baale bàkkaar yëpp ba mu des bokkaale benn borom xam-xam nee na déedéet yàlla dana baale bàkkaar yëpp buñ ko baluwul maanaam mën ngaa def bàkkaar muy bàkkaar bu ndaw baluwoo ko yàlla bal la ko waaye bokkaale moom bala la koo baal danga koo balu allahu akbar firi mu rafet la de bokkaale bala lay ko yàlla baal danga ko koo balu waaw kay mi ngi noonu moo tax an laa tushrik bi shay'an wa tahir baytiya yàlla nag ni sunu maam ibrahim na nga laabal sama néeg bi ci xërëm maanaam bu njëkk yëfër yi dañu daan def lépp seen bépp jaamukaay rek ay xërëm lañ koy wërale mu ne nag yàlla ni sunu maam ibrahim bii bu mu ci bokk boo jegele kaaba gi benn xërëm kon nang ko laabal ci xërëm ba ñi nga xam ne ñi ngi ñëw di jaamu si benn xërëm du leen fa déranger loolu lay wax ne wa tahir baytiya na nga laabal sama néeg bii ci xërëm yi taa'ifiina ñeel way wër si ñi nga xam ne dañoo ñëw di wër si nga xam ne dañuy jóge fu sori ñëw di wër si néeg bi buñ ci fekk lu leen di déranger lu mel ni xërëm wal qaa'imiina ak way sax ñi mooy ñi nga xam ne fii la ñu dëkk waru kaay sujud ak ñi nga xam ne dañoo ñëw
pour di fa julli si ñi fay rukkon ak a sujjoot yonent yàlla Ibrahim yéwé na laat na kaaba ga pare na yàlla ni ko ay ca wooteel boo wootee de ñëpp daañ la fi fekk aj si mu ne yàlla man nan laa mën a wootee adduna bi yàlla ni ko wooteel rek man maay jottali waaw ni ko waazin fi naasi wool nit ñi bil xajji ci ñu ñëw aj si néeg bi waaw wooteel rek ñu ñëw aj si maam Ibrahim ni ko naka laay taxawi fii woote adduna bi yëpp di wuy si yàlla ni ko defal rek defal yaay woote waaye man maay jottali yaa aywa yent yàlla Ibrahim daal di taxaw daan yaa ayuhan naas inna rabbakum bana baytan wa awjaba alaykum alhajja ilayhi fa ajibu rabbakum dégg nga de loolu la wax mu ne ay yéen nit ñi yàlla de tabaxal na leen am néeg waral na ci néeg bi ngeen aj si ko kon wuyu si leen sama woote bi loolu la wax noppi de yàlla moo ko jottali ba ko cay jot ca wax nañ ni ba ko yàlla jottalee fu fi képp ku fi aji rek nee nga labbayka allahumma labbayka foofee ko maam Ibrahima waxee képp ku war a aji rek wuyu nga yàlla na yàlla boole ca ñëw yu woon booba nee na am na ñoo xam ne ñu ngi ci seen biiru yaay foofee la ñu wuyoo labbayka ja fa la ñu wuyoo de am na ñoo xam ne ñu ngi seen diggal way jur foofa la ñu wuyoo am na ñoo xam ne ñu ngi seen diggal maamaat ya foofa la ñu wuyoo te ku ca wuyu woon da nga aji boo xasee wuyu nga am alal ju la yóbbu nga ñàkk koo am da nga wuy ji nga mu ngi noonu boo xasee ni labbayka da nga wuy ji waaye ki waxul labbayka jamono jooja te loola sunu borom la neex nu am àdduna ak li ci biiram kooke du aji de allahu akbar mi ngi noonu moo tax mu ne ko asin wooteel finnaasi wool finnaasi ci nit ñi woo leen bil xajji ci ñu aji aj si da nga dégg ñu naan boo demee Màkka wooma fa tudd fa sama tur déedéet woote ba mooy woote sunu maam Ibrahim ba wolof kay ñun de ñoo dégg xëy na aaya ji ba baaxoo loolu di ko wax naan kuñ fa woo nga wuy ji waaw ku fa maam Ibrahima woo ku wuyu woote maam Ibrahima ba da nga wuy ji mi ngi noonu moo tax nit mën na faa dem de naan yaa diw waaw yaa diw ba tàyyi te diw mooma du dem lu tax dudul loola la maam Ibrahima woote woon la ni ku ko wuy ji mi ngi noonu yàlla nee na maam Ibrahim boo wootee de daañ la wuy si te nii lañ lay wuysee yaatuuka danañ la dikkal rijaalan di tànku am na ñoo xam ne seen tànk la ñuy ñëwe mooy dox dem Màkka xewoon na di dugg ko wàcc bëgg ngay àgg waaw xel ñuy dem ci alaaji Kosngal sunu maam jooju sunu way jur alaaji Ifra demoon na ba ñu tuddee ko noonu waaw yaakaar nañ ne Kosngal la ñuy wax ne mooy tànk ci pulaar moom dafa jóge woon fii dox dem Màkk waaw dox dem Màkk góor gi daan nañ ko nettali moo góor gi ñoo nekkoon daa di jàng soxna yi yàggoon nañ ca sunu wet waaw ba léegi waa këram yi dañu fay ñëw usu rek jamono ji mi ngi fi di kenn ci doomam yi waaw wax nañ ni ba soxna yi ne soxna May ba mu ne Ifra de fan yëpp gisuñu ko bu yàgg ba léegi ñëw fi góor gi ni buñ ko gisu rek dem na Màkka de ndax waxoon na ko te noonu la demee mu dem yàgg fa lool aj daal di ñibbi si waat mi ngi noonu lii yàlla wax loolu la yàlla waxoon de mi ngi nii yàlla wax na dëgg daa neexu la wax waaye nag ñu ngi koy wax de buñ ne sadaqallahu al-azim mooy yàlla wax na dëgg waaye yàlla wax na dëgg de ndawam ne yaatuuka rijaalan dañ la dikkee dana am ñu ñëw fii te dañuy dox wa ala kulli daamirin dana ñam ñoo xam ne danañ war ci bépp gileem gu làpp neen dana am koo xam ne amul lu dul gileem gu yooy goo xam ne dox ba demeewul noonu sax waaye dana ko war ñëw de waaw te nit ñi yaatiina danañ dikk min kulli fajjin jóge ci mépp mbedd amiq mu sori waaw defe nga ni mbedd Sénégal yi sori na Màkka de amiq mooy xóot maanaam sori na Màkka waaye nit dana fi jóge dem Màkka waaw yaatiina min kulli fajjin amiqin danañu la ñëwal jóge ci mépp mbedd moo xam ne mu sori la ñu ne mu xóot la danañ ko def nag li yashhadu manaafi'a lahum ngir ñu teewe njariñ neena yi ma leen defal ci commerce ya neena jamonoy aj koom-koom ma macha allah lo bari na loo fay jaay dafay jar de budul lu ñuy tere bu ko defee wa yaskuru smallahi ñu tudd fi tur yàlla
fi ayaamin maalumatin ca fan ya ñu xam ya muy fukki fan yi nga xam ne ñoo jëkk ciw tabaski bu weeru tabaski bu teroo fukki fan yi ca njëkk mu ne fukki fan yooyee ca la ñuy mooy fan yi aj yëkkat ca la ñuy aj waaw jàpp bisu tabaski ak fanu minan ya waaw ayam maadudaat daa di duggaale mi ngi noonu ba pare nag ñu mën a dund ala ma razaqakum ci li leen yàlla wërsëgal min bahimatil anaam ci juru kër yi de nga xam ne bu boobaa day tombeek fani tabaski gi ñee di tabaski ñe nekkul makka ñay aj moom di rey ay hadiyu waaye lu mën a xew yàlla ni fakulu minha jullit ñi lekk leen ci waaw jullit ñi yàlla ni lekk leen ci waat imul baisa ngeen ñamal ca mooy ngeen may ca ka nga xam ne dafa ameeg weñ so alfaqira kay aji ñàkk ki nga xam ne amul lu mu lekk ñu moo tax ren di jéggi ba di am ñu ren di jéggi jox ña nga xamante ni amuñu lu ñu lekk waaw mu mën a juge réew ak réew juge Makka mën naa dem ba dugg Sénégal sax ñu defar ko ci ay def ko ci ay pot kaste ko ba nga xam ne du yàqu nga dem ba mu wàcc ci fii ñu xéewlu loolu la yàlla wax de ni nañ ci jox ña nga lekk leen yéen ñi nga xam ne yéen a ko lottal waaye itam jox leen ña nga xam ne amuñu bu ko defee nag summal yaqdu gannaaw ba nag ngeen daa di fekk tafasahum seeni sugg loolu de fani mooy bis booba rana xali niñ koy tënke ca ñay jàng fiqh bis bu diis la muy bisub tabaski ca Makka ndax dañu wax ne yu diis ya maanaam dafa bari yoo xam ne ñi aji ñëpp ci bis boobu lañ koy defee mooy ragi di ramyul jimaar dañ cay sànni jamra naxru nagi di naxru xagi di xalqu mooy wat say kawar mooy lii moo tax mu ne ngeen fekk nag seeni sugg kawar ya na ngeen ko wat bis boobu la ñuy watu laam ga di lifaada di wër kaaba ga nga xam ne bis boobu ñëpp koy wër mu ñu ne na li ramul jimaar naxrul hadiy xalqu chanre tawaaful ifaada muy lifaada yooye noona la ñuy def ci bis tabaski ba moo tax muy metti ndax yeneen yi ci des bés bu ne ki xas jiitu ji Makka mën naa def tawaaful qudum balay bésu tabaski keneen ñëw beneen bis def ko waaye bésu tabaski ba yooyu yëpp dañu cay daji yàlla nag ni na ngeen dindi seeni sugg wala ñu ne ñugg mooy kawar ya na ngeen bu boobaa nag ngeen watu te mayuñu la woon nga watu ci biir aj gi yàlla nee na bu ko defee wal yuufu ngeen daa di matal nudurahum seen nidar yi li ngeen bëggoon a def li ngeen bëgg jaamu yi ngeen tegoon seen loos bëgg koo defal yàlla bu ko defee ngeen def ko yàlla nee na wal yatawafu ma ngoog de ngeen daa di wër bil baytil atiq ci néeg bi di aji jiitu mooy kaaba ga de ngeen daa di wër kaaba ga muy tawaful ifaada ngi noonu bis boobu ca la ñuy wëru lifaada ga demal ca Ibnu Ashir nam ko jàngalee leer na lool macha allah mi ngi noonu wal yatawafu ngeen daa di wër kaaba gi nag bil baytil atiq maa ngeen daa di wër bil baytil atiq ci néeg bi nga xam ne moo fi jiitu waaw inna awwala baytin wudi'a linnaas lalladi bi bakkata waaw yàlla nee na néeg bi njëkk ñu wàccee ko fi pour nit ñi mooy ba ca Makka muy kaaba ga mi ngi noonu moo tax mu ne al atiq ba nga xam ne dafa jiitu zalika yàlla nee na loolu daal li muy tekki mooy waman yuazim képp ku màggal xurumaatillahi ormay yàlla yi lim ni def leen ko ñu def ko nga ormal bërëbam ya jaamu ko foofu wa def loolu xayrun moo gën lëxoo ñeel ko ku dem ba Makka daal jaamul yàlla moo gën inda rabbihi fa boroomam yàlla nee na wa uxillat lakum nee na yàlla ni daganal nañ leen nag waaw daganal nañ leen ña nga xam ne dem nañu ba Makka yàlla nee na daganal nañ leen lekk ca lañu rendi waaw daganal nañ leen lekk ca lañu rendi mu ne illa ma yutla alaykum lu dul boog lañ leen jàngal ak araamam waaw lañ leen jàngal
ak araamam la nga xam ne moom nee nañ leen dafa xaraam ca suuratu Maa'ida lañu sefa settee ni yii dafa xaraam ni yàlla ni lu dul loola lekk leen ko bu ko defee nag fajtani bu ngeen teet ngeen moytu ngeen moytu arrijisa sobe ngeen moytu sobe minal awsaan laala moom ay xërëm la moytu leen xërëm jaamu xërëm wàcc boo moytu nag daañ ko fi delloo si de ndax nit ñi lu ne léegi ñu ngi koy jaamu ay weñak lu ne waaye déedéet wajtani bu rijsa minal awsaan yàlla nee na moytu leen sobe mu leeral ko nag ni sobe sa lu mel ne xërëm wajtani bu te ngeen teetit te ngeen moytu xawla duuri waaw waxi duur a zuur wax nañ ne nag mooy seede loo xamul dara seede loo xamul dara ay waay loo fekkewul xamoo ca dara nga koy seede yàlla nee na moytu leen loolu léegi xunafaa lillahi maanaam ngeen jëng jëm ci diine jub te muy diine ji fi yàlla teg mooy xunafaa ngeen sellal maanaam ngeen jëng jëm ci sella lillahi te mu ñeel yàlla xayra mushrikin te du ngeen bokkaale ak yàlla dara bii ci moom du ngeen bokkaale yàlla ak dara ndax wa man yushrik billahi képp ku bokkaale yàlla kooka fa kaannama xarra dafa mel ni dafa rot dafa daanu mina samaa'i bàyyi koo ci kaw asamaan si dafa mel ni ku daanoo ci kaw asamaan si xoolal misaal mi mu ciy joxe nee na koo xam ne dañ laa bàyyee ca kaw asamaan waaw ku ñu téyeloo ca kaw asamaan sa nga bàyyi ko wut si suuf nee na la nga def wuurul loolu nag mooy ne ci kaw suuf di bokkaale xamoo ëllëg yomal xiyam fooy daanu ji ndax nee na kuñ jàppoon du waloon ca asamaan sa nga bàyyi ko fa di ñëw kooke fa tafuhu nee na mën na koo for mën na koo fëkk a tayru njanaaw man nga ni put rek njanaaw maanaam njanaaw lu am kattan mooy luy naaw lu am kattan ni la cëfit wala bukki wala nga daje gaynde wala nee na fa ngay daanu mën naa nekk ab ëttu gaynde ku bàyyi ko asamaan di ñëw séenoo fa ngay dal mën naa nekk ëttu gaynde mën naa nekk mbana guñ doon togg tijji ko nga daanu ca biir mën naa nekk kekk mën naa nekk ay karo mën naa nekk biiru garab mën naa nekk poto lampe bu taxaw nga samp ca yàlla daal dafa ni bàyyi ko ca asamaan di daanu jëm si suuf fa ngay daanu wuurul loolu nag mooy bokkaale ëllëg ak si biir xaw ma fooy mujj ma dama ne fa kaannama xarra mina samaa'i bu boobaa fa taxtafuhu mën na koo fëkk a tayru njanaaw aw tahwi bihi riixu wala ngelaw la daat koy wala mu daa di daanu ànd ak ngelaw la maanaam ngelaw la yóbbu ko fii makaanin saxiixin ci barab saxiixin ci barab bu sori waaw daaneel la foo xam ne dootoo gis dëkk doo gis nit mi ngi noonu loolu mooy bokkaale yàlla mu ni bokkaale yàlla ëllëg yowmal xiyam xamoo fu mu lay daaneel yàlla nañ ci yàlla musal mu ne nag zalika loolu ba tey lii mu wax li muy tekki mooy wa man yuazim képp ku màggal sha'irallahi mandargay yàlla yi fa innaha naka moom loola min taqwal qulub bokk na ci ragal yàlla xol ndax dañoo wax ne màkk bërëb yañ fay dem yëpp ay ndànd fay la dara nekku fa woon xanaa fu ñu fa def dara léegi la waaye Arafat dara nekku fa woon nga dem Mina dara nekku fa woon Musdalifa dara nekku fa woon Makka ci boppam sax dara nekku fa woon mi ngi noonu yooyu yëpp nag nga am xolub di dem di taxaw tàllal say loxo di ñaan di dox di sonn yooyu yëpp nee na loolu daal ragal yàlla gu ne ci xol rek moo koy def loo doomu aadama yàlla nañ ci yàlla boole ba ñu defi ko comme ñëpp mbokk yi ñu ngi ci suuratul hajji fanweereelu aaya ak ñaar fii la ñuy tegandi baaraam bi yëkkati jotaay bi incha allah ba beneen rek ñu continuer kon niñ ko daan waxee rek lépp lu ci leer jàpp nga yàlla mbaaxam la itam lu ci leer nam gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lu ci mën am ci yooyu ñun moom in uriidu illa islaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu jaaraat ci tafsir bi comme niñ ko yàgg a defee ñu ngi ci suuratul hajji ñaar fukkeelu aaya ak juróom gannaaw a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim yàlla nee na wa is ba wa naa fàttalikul yow yonent bi ba ñu wàcceelee
maanaam ba ñu leeraleel Ibrahima ñeel sunu maam Ibrahim makaanal bayt barabum néeg ba muy kaaba ga ni ko an laa tushrik bi bul bokkaale ak man shay an dara wa tahir na nga laabal bayti sama néeg bi de li taayifiina ñeel way wër si ñi wal xaa'imiina ak ñi fi sax wa ruka'i sujud ak ñi nga xam ne dañoo ñëw di fi julli si di rukon ko sujud wa adinte nga daa di woo fi naasi ci nit ñi nag bil hajji ci ñu ñëw aj si boo ko defee yaatuuka danañ la dikkal rijaalan di tànku am na ñooñ dañuy ñëw ak seen tànk dañuy dox de wa ala kulli daamirin daañ la dikkalit di war gépp gileem ga di aji lapp yatiina danañ la dikkal min kulli fajjin jóge ci mépp mbedd amiixin ma di aji xóot muy ma di aji sori ku ko defee nag les shado ngir ñu seede manaafi'a lahum njariñ ñi ñuy jariñu ci wàllu commerce ci fani aj gi wa yadkuru ismallahi te ñuy tuddit turu yàlla fi ayaamin maalumaat ca fan yadi yu ñu xam muy fan ya nga xam ne mooy fani tabaski ga ba pare di fàttalikuwaale ala ma razaqahum di dund li nga xam ne borom bi wërsëgal na leen ko min bahimatil an'ami ci bàyyi muy juri kër yi fa kulu yàlla ni lekk leen minha ci moom de man ngeen a lekk ci juri kër yi waat aymu ngeen ñamal ca albaisa ka nga xam ne dafa ameeg weñ so mooy ka nga xam ne dafa nekk ci jafe-jafe alfaqira jay aji ñàkk summa liyaqdu gannaaw ba ngeen fekk tafasahum seeni sugu ngeen daal di watu wal yuufu ngeen matal nuzurahum seen nidar yi seen mébét yi ngeen mébét a jaamoo yàlla wal yatawafu ngeen wër nag bil baytil atiq ci néeg bi di aji jëkk zalika yàlla ni lool li muy tekki mooy waman yu'azzim képp ku màggal xurumatillahi xorma yàlla yi foofu wa moom loolee mu def xayrun la moo gën ci moom inda rabbihi fa boromam yàlla neen wa xillat dagana leef na lakum ñeel leen al an'aamu juru kër yi illaa ma yutla alaykum loolu lañ leen jàngal fële ca maayida la ca aram ca la dagan na ngeen mën koo lekk kon fajtani bu rijsa mu ne teet leen moytu leen sobe minal awsaani lu mel ni xërëm yi ngeen moytu ko wajtani bu na ngeen teet na ngeen moytu xawla duuri wax lu dul dëgg waxi duur mooy seede loo xam ne fekke wu ko yàlla neen xunafaa lillahi ngeen jëng jëm ci diine yàlla ji bu ko defee xara mushrikiina du ngeen di bokkaale bii ak moom dara yàlla nee na man yushrik billahi képp ku bokkaale yàlla fa kannama xarra min as-samaa'i dafa mel ni ku rote ci asamaan bu ko defee fa taxtafuhu mën na koo fëkk mën na koo for a tayru njanaaw aw tahwi bihi riihu wala boog ngelaw la moom it fëkk ko sànni ji ko fi makaanin saxiixin ci barab boo xamante ni barab bu sori la dalika yàlla ni loolu li muy tekki mooy wa man yu'azzim képp ku màggal sha'irallahi mandarga yàlla yi fa innaha naka moom loolee jëf jëmu jëf min taqwal xulub bokk na ca ragal yàlla gu jëm ci wàllu xol yàlla na borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu defal ñu dégg ak topp ñi ngi taxaw ci fanweereelu aaya ak ñaar ci suuratul hajji yàlla na borom bi defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu